ci dëggi werante jëm doon wax naan werante moom ñaar a koy def te kenn ci am dëgg te ñoo ñëpp danañ xam kan moo am dëgg waaye ñaare nag day am ko xam du am dëgg waaye nag day bañ darajaam wàcc ci nit ñi moo tax day continuer di werante ci ay nen yaa tëggu fenn daal day wax nii rek pour wax ngir bañ darajaam wàcc wala yooyu te boo xefee sax mu daal di koy yóbbu ci li mu wax ne mooy baas te mooy aw ay mooy sopp ko ab xuloo daal di xeex wala yu demee noonu ndax sëñ bi da koy aaye da koy tere bu baax a baax a baax day tere tamit di ŋàññi ab julit wala ngay gëdd ab julit di tere tamit di tiidal ab julit wala yu demee noonu ci loo xam ne nekkul àqi sharia day tere tamit lépp loo xam ne ñaaw daal loo xam ne nga teg ci derub julit waaye nag dagal nañ bu fekkente ne ab àtte la boo xam ne suñu borom moo ko teg nga xam ne par exemple dañ ne kii ni kii bu kat su bàyyi julli wala yu demee noonu am na àtte bi koy teg nga xam ne lu leen ko teg daal donte su fekkee dana ragloog yooyu waxoo gisoon nañ ca fan lañ ko gisoon mawaahib yaakaar naa nga xam ne nit ki su defoon dara ñoo tasawul si su defoon dara par exemple bañ war koo rey bàyyi woon julli ba nga xam ne waxtu wi jeex na ba mu xaar ma jeex ba la daanaka matul dara foofu nit ñi di ko bëgg a teg àtte bi ci kawam mu tiit bëgg koo kii teewul dañuy kii ci kaw dañuy dogal àtte bi daal c'est-à-dire tamit mooy àtte boo xam ne suñu doom dafa bàyyee wala lislaam dafa bàyyi ak njiitul nit ña mu def àtte bi masalan ci ay dóor nga xam ne waxul ne dóor yi ñaata lay doon wala nangam loolu tamit lu dagal na maanaam mën nañ koo tiital mën nañ koo fekk ay dóor la ñu teg ko ca kaw moom yu demee noonu yooyu kon yu ñu daganal la ci buntu boobu nee na borom xam-xam nag yëpp d'accord yu ñu tànn yi d'accord nañ ci mu wax ne am ngiñ nag ci ak fase par exemple nit ki informaticien yi mu ngi am benn bëgg wala yu demee noonu mu ne lii que su ma ko réglé wul tey ma fase naa sama soxna voilà wala waaw gis nga mu ne su ma ko kiiwul fase naa sama soxna su waxee loolu rek daanaka su li amul rek parce que day wala sax muy wax ne si ñu nag wax ne loolu dañ ko xaraamal waaye nag ñëpp d'accorduñ ci xaraam bi waaye xabaar bi daal dafa ñëwee xabaaru tere rek dañuy tere giñ ci di giñ ci lu mel ne am fase wala dagal wala goreel ab jaam maanaam su ma deful lii dinaa goreel ab jaam wala su ma deful lii dinaa fase sama soxna wala yu demee noonu loolu dañ ko sëñ nee na dafa xaram waaye ñëpp d'accord ci waaye nag dafa ñëwee xabaaru tere rek mooy ëpp naa def daal mu ne képp ku tàmm def loolu nag kooku moom dañ ko war a yar mooy dañ ko war a duma ba mu màndi ngir ne di giñ ci lu jëm ci am passé wala ab goreelu jaam def ko aada maanaam tàmm ko ci ko tàmm def loolu moom ji koy kàccoor la rek ak sàmba boy waaw kon loolu mooy bind bi ñu jël tey jërë ngeen jëf salaamaaleykum